wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk julliti mbokk taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci seen Nourul Huda TV tey ñu ñëw bu am solo muy émission al ilmu hablal amal muy lépp loo xam ne jaam bi mu ngi koy def da si jiital xam ba noppi dag koy def. loolu moo tax ñu bëgg ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moom lañ fas yéene di ànd ak yéen ci jamono ju ak ci waxtu bi. émission liñ si njëkk a jukki mooy li nga xam ne mooy war ci muskalaf bi, ndax ki nga xam ne boo duggee ci marxala muskalaf rek dafay war ci yow nga yeesalaat sa ngëm, nga beesalaat sa ngëm ci xam lépp loo xam ne ay atte la ci mbooleem jaamu yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko warlu ak yow. rawatina si bi njëkk mooy ahkaami tahaara laab, ndax bépp jaamu yàlla booy def rek day aju yow mi koy def nga xam lan mooy attey laab, yan ndox ya ñuy laabee ak yan ndox lañ dul laabee, ak laab bi la cay farata ak la cay sunna. loolu lay mata bàyyi xel. gannaaw bi nga xamee li nga xam ne mooy ahkaami tahaara yi, war na ci yow nga xam lan mooy ahkaamu as-salaat muy julli, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne as-salaatu a'zamul ibaadaat. julli mooy jaamu yàlla bi nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu yi. moo tax képp kuy muskalaf war ngaa góorgóorlu wala war ngaa sàkku ji xam-xam ba xam lépp loo xam ne dañ koy attewoo ci julli rek nga bàyyi ko xel, xam ko nañ koy defee, ndax julli doon na loo xam ne lu neex ci wax la waaye lu jafe la ci jëf. kon yooyu danga ko war a bàyyi xel. soo sa noppee nag nga daal di ñëw ci ahkaamu siyaam, mooy li nga xam ne mooy attey koor. te it mu doon moom it ponk boo xam ne lu mat di bàyyi xel la, ndax bëri na ñoo xam ne dañuy lacce yoo xam ne ci koor bi su fekkoon na gëstu nañ ko ba xam loolu, kon bu boobaa dana leen jural njëriñ goo xam ne danañ xam lépp loo xam ne farata la ci koor ak lépp loo xam ne dafay yàqu koor. su ko defee nag ngay taxaw temb ci di gëstu ci di sàkku ji xam-xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci hadis ne utlubul ilma walaw bi siin, na nga sàkku ji xam-xam donte siin la. loolu dafay tekki ne foo mën a dem ak koo mën a xam ak noo mën a def rek ba sàkku ji xam-xam maanaam dalaa war du la wàcc. waaye léeg-léeg dañuy gis ci penc mi nit di wax waxin boo xam ne li ko ci yóbbee mooy ñàkk xam, wala nit di laajte boo xam ne daa waroon a dem jàng ji wala daa demoon dem gëstu ji, wala muy dem ci koo xam ne jege na ko te mu xam ne kii am na ab dégg ci diine ji, mu daal di koy laaj. ndax boo demee ci Laxdari Imam Malik day wax ne na ngeen sàkku ji xam-xam wala ngeen di laajte ñi nga xam ne ñoo topp sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax képp koo xam ne jullit nga rek war ngaa góorgóorlu, war ngaa taxaw tembe si sa diine, war ngaa taxaw tembe si sàkku ji xam-xam bu mu muntu doon. ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nafaana allahu bi barakati daa wax ne bépp waxambaane wala bépp muskalaf boo xam ne bañ na am gàcc ëllëg rek lépp lu muy def na ci jiital xam ba noppi dooga dof. loolu moo ñu yóbbee sax ci émission bi ñaari ko tuddee al ilmu hablal amal. kon képp koo xam ne muskalaf nga rek war ngaa góorgóorlu, war ngaa bàyyi xel li nga xam ne mooy ahkaam yi nga xam ne war nga koo xam, li nga xam ne moom mooy farata yi nga xam ne war nga koo xam, say faratay diine ba ci lépp loo xam ne sax ci sa jamono la war ngaa xam loolu lan la ci jamono atte, ngir bu ëllëgee lépp looy def rek doo ci am benn
gàcce kon loolu moo nekkoon suñu émission tey bi ñu daal di yem foofu bu ëllëgee danañ développé li nga xam ne moom mooy attey laabak ak yan xeet la ak ndeen ndox ak ba mu jeex di ko toppee noonu benn par benn si kàttanu yàlla ak mbaaxam ba mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci Nourul Huda TV lépp loo xam ne soxla nañ ko seen mbiru diine rek incha allahu rabbi rek danañ ko ànd ak yéen kon su ko defee ñu daal di yem fii ba beneen émission di leen jaajëfal di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nourul Huda TV abonnez gratuitement bul fàtte bës ko notification bi